écoute mënuma jënd tonne tomate bi ci prix bi nga may proposé alors que yeneen producteur ñu ngi ma koy jaay si njëg yu gën a moins cher Alioune wàññil sa loxo. Bas nga baal mais man mënuma wàcc njëg boobu su ma ko wàccee dootuma am dara engrais yi dafa cher teg ci dafa am ay cultivateurs yoo xam ne dama leen di fay Bas man qualité laa lay jaay ah. Oui, moi je reconnais que tu as la tomate de qualité mais gis nga boo ko transformé ba pare ketchup rek lay doon yow tu penses que nit yi dañ fi nekk di lijjanti goût bi wala ak yooyu noonu wàññil sa loxo. gis nga Bas ak raisonnement bii nga am nga baal ma non du yow yaay imposé wu ci marché bi ah Bas nit ñi dofatuñ quoi léegi gars yi xàmmee nañu produit de qualité bu moyen ak bu bon. Certes mais gis nga consommateurs yi ils préfèrent notre ketchup tu sais pourquoi parce que on a les meilleurs prix du marché cela suppose bien sûr une qualité moindre mais sénégalais yëpp mën nañ ci jot allez. Bas non dafa mel ni faale woo baykat yi dafa mel ni lijjanti woo leen xam nga coono bi ñuy daj ak naaj bu tàng bi xam nga méttit bi ak lii aajowu lépp seen ndodd ku la gis xam ne dafa mel ni mosoo dugg ci tool yi man qualité laa bëgg te yow loolu soxalu la kon yaakaar naa ne duñ mën a liggéey ensemble. ok gis nga da nga comprendre lu bëri rek man je ne suis pas un bon samaritain je suis un businessman mais soo waxtaanee ak sa ngegenaay ba pare xam nga fu may fekk. comportement bu doyadi bi ngeen am démb tax nañu perdre marché bu gën a rëy. On a perdu un gros marché qui nous aurait permis d'atteindre une certaine stabilité depuis la création de cette usine. du moom mi moo ko commencé. n'est pas vrai, c'est elle qui a... Kaña nga rek ci tool yàq rek nga mën. Tu es incompétente et tu refuses de la... Tu es incompétente. Non mais vous allez arrêter, oui? bu ñuy door GIE bi ñun ñëpp bokkoon benn gis-gis benn objectif benn vision moo doon ñu booloo ñun ñëpp doon benn fexe ba képp ku nekk ci ñun mën a jëriñ borom këram njabootam ak askan wi. Aujourd'hui, le GIE a permis à une centaine de femmes de gagner dignement sa vie et de participer à la dynamique économique de ce pays. Mais loolu yëpp ngeen naan ko yàq ndax lan problème d'ego lu ñu boole moo ëpp importance lu ñu nar a diviser kon ngir yàlla bàyyi leen seen xiiroo bi ak ŋaayoo bi te ñu booloo ñun ñëpp doon benn liggéey ndax loolu mooy suñuy valeur. Alors, c'est comment? Ouais, c'est super. Yes. Et j'en suis sûr que le député sera content de toi. Super. Tu as ceci de sa part. Ok. Yes. Super. Dis-lui que je vais l'appeler. Merci. Ok, mon gars. salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Cheikh bi. Ça va? Ousmane laa doon laajte. maa ngi nii. ah Ousmane. man Badou laa tudd. ci import export lay liggéey. en fait damay jënd ay auto kaaw yu accidenté indi leen fii Sénégal retapé leen après teg leen ci marché bi. temps yi nii yëpp nag gars yi dañ ma topp di ma wax say wax nee nañu da nga professionnel et sa liggéey dafa mucc ayib quoi. bon man nag je me suis dit est-ce que du ma ñëw ci yow nga liggéeyal ma quelque auto. Bon, c'est intéressant. Mais en ce moment, je ne engagé aussi lu ma gisul. non pour ça y a pas de souci instant yi am naa 10 auto yoo xamante ni ñu ngi fii Médina boo bëggee mën nañ ko gis léegi nii ah. Ok. Tu sais, qu'est-ce qu'on va faire, Badou? En ce moment, j'ai pas le temps.
je vais mettre en rapport avec une de mes employés. Comme ça ngeen ànd nga wan ko oto yi. ok d'accord ok noo ko bëggee. Oumy. Oumy lui il s'appelle Badou. Donc dafay jële ay oto Europe. nee na am na yu ma stocké Médina da ngay ànd ak moom nga xoolal ma oto yi boo ñëwee defal ma rapport ok. D'accord. Badou kii mooy sama mécanicien 2.0. non kon mooy suñu mécanicienne. ok d'accord. Vraiment, merci beaucoup. tey ci début après-midi bi di nga jot sa commande. Ah bon? Ah oui. Aujourd'hui même? mais amatul lu ñuy xaar amul lu ñuy xaar dara lu ñuy xaar. En tout cas, parfait. Franchement, Aline, j'aime bien votre pragmatisme. Et j'espère que cette collaboration va durer longtemps. Je l'espère aussi, Inch'Allah. Ça dina durer. Alors, rentrez bien. Merci, jërëjëf. uy ma wax naa la ba sonn El Hadj nekkatul xale xoolal j'en suis sûr que ne dafa am fenn fu mu sànni téléphone am rek uy ma de toute façon ngoon su ma ñëwee dinañ ci waxtaan tey foofu laay reeree waaw d'accord ci kanam. alors. alhamdulilah. finalement signé nañ mais jàppale uy ma tey ci après-midi bi da ngay commencer def say livraison de. waaw yow grand loolu na mel ni nekk na mu koy dóor mu daanu fët loolu day dara ci man. ak coono bi ci daj yëpp. grand mooy loolu. teel lii pour lan la. teel ba pare lii. non. xool ma fii déglu ma joxuma la ko pour nga cakaay nga génn ci town bi yaag sa booy nabu uy ma naan naa sip na action maa ngi dégg vocal yeeg yëpp mais juste que dis-toi que ni semaine prochaine da ngay commencer waat dem jàngi. école. non grand man 2 ans ngi nii déw ma fag lan laa fay def mënatuma fa dem. Weuz da nga am potentiel bu mag ci agronomie wàllum mbay li nga ci xam daf ma jaaxal xam naa ne boo ci dolli tuuti jàng rek di nga sori te di nga ma mën a dimbali raison pour laquelle ma inscrire la en agronomie xam naa bu baax li may def. vraiment xaw ma sax lan laa lay wax quoi en tout cas man aw ma sa fay yàlla rek laa lay bàyyal mu fayal ma la yàlla baax na. tu sais ñoo ko bokk waaye yow da nga nekk ndaw bu ma gëm ñu maase doon ay morom mais teewul tam nga gëm sa dëkk loolu rek moom moo tax aw ma neneen nu ma la mën a jaajëfale lu dul lii. oui ma xaalis bi du pour booy nabu dégg nga li ma la. non bàyyi loolu. waaw monsieur mu commencé guddi yow tamit doo bàyyi ma ñëw jël si et puis boo deful nag léegi ñu leer ok y a pas de souci allez bisous. booy mu doon xalaat ñu jéem a rénover gàlle bi def ñaari appartement ci kaw nga jël benn ma jël benn. grand loolu maa ko doon xalaat mu ngi nekkoon sama bopp bi mais problème bi mooy fu mu toll nii xam nga. du mu la nëbba li ma yoroon yëpp def naa ko ci business bi fu mu toll nii ce qui veut dire que ni doxewu ma dara affaire dafa commencé métti quoi mais
nañu bàyyi ba ma gën a am assise ba ma gën a am dëgër laay ñu sonko d'ici fin d'année dina baax 3 mois ñu dóor ko mu daan. yàlla baax na mais mun naa la abal dara de si tu veux. non yaakaaruma ko quoi garaawul gis nga affaire yi day ñëw yow ñaanal ma rek mu baax milieu agriculture gars yi dañu foog dafa yombul de non yombul Ousse dafa am ay affaires yu bëri yu ci nekk mais incha allah ça ira li ci gën a am importance mooy nga focus ci sa liggéey concentré wu ak sa équipe après day jur dara quoi. man je te promets non dañ koy dóor mu daanu quoi yow ñaanal ma rek. mooy loolu am naa idée bu nice nag dama ci bëgg waxtaan ak xale yi après mooy loolu. da nga ma fàtte. yaa ngi waaye toogal foofu le grand businessman. lu ma dugg dama ci. da nga ciy génn mooy baana. waaye ba tey déggu leen dara ci Alaaji. man de woor naa ko waaye numéro am fonctionné wul de. yaay man woote naa ba sonn booy bi mu bokkal chambre. mais day sonné juste dans le vide. mais leneen moom naa la ko bu subaa dinaa woote war seen école xëy na dafay sànni téléphone am fu mu ko teg ma booy moom mooy loolu quoi dañuy nekk seen affaire bopp mais ça va quand même dala sa xel. man ndey Alaaji jaaxle naa ci ay mbiram lool waaye nag yàlla suñu borom yaa ma jox Alaaji muy sama caat ma tudde ko sama papa. ay papa yàlla bu la dara dal yal na la yàlla aar ci Maroc gi nga nekk yal na la fa yàlla iir ay Alaaji Alaaji yal na la yàlla defal jàmm yal na la yàlla sàmm. yaay yow neexul ba neexul may El Hadj yow yaa ko yàq leer na ma ni téléphone am daf ko teg quelque part di naan ataaya. nga nekk fii di jàll mel ni comme si que lu grave moo xew. tey sama yaay ak caatam bi kaay leen ñu reer. yàlla maa ngi lay ñaan. waaye léegi yow nañ dem maa ngi lay ñaan yaa ñu ngi lay ñaan nga ñëw reer. yaa ñu ngi lay ñaan nga ñëw reer. doo lekk. Alaaji. yaa ngi koy reer. mel na kuy théâtre ku nekk sur scène. ngeen bokk ak moom ndey ak baay te bañ ko waaye soobee yàlla na ma indi yàlla indi sama doom. xam nga lan moo tax mënu ma rey damay xool plat bi ak fierté maanaam. xoolal lépp lu fi nekk ci meññeefu légume man ak samay naataango ñu dugg ci wàllu bay nekk ay légumes yu taaru yu frais te booy dañu gëm seen bopp macha allah. oui moom bu leen état bi dimbalee tuuti dëgg yàlla dinañ suuf seen jox quoi xam nga lu may def beneen day dama koy dóor benn shot waaye ko wës ne ko fii si xam naa gis bon appétit et c'est parti. yaa ngi góorgóorlu naa ba jaay sama stock bi yëpp. waaw. alhamdulilah mais affaire yi yombul de c'est pas facile. j'imagine. xam nga instant sama xel bi ci la nekk dugg ci transformation bi produire qualité bu baax a baax wala teg ci jaay ko prix boo xamante ne si wala bu dugg ci marché bi. non da koy toj bu xam ne day ñëw rek concurrencer. ah loolu idée bu baax la. mais dinaa la ci soxla trop. je te suivrai partout tu le sais bien. Franchement, je sais pas ce que je ferais sans toi. Pas grand-chose en effet. T'es pas modeste, mon amour. Ah, t'es toute belle. J'attends. Ousmane li nga doon wax ak Alioune yépp sama nopp bi nga ko def yaakaaroon naa ne nag tal nga leneen lu dul defaraat kër gu yàgg gi. mais du yow yaa doon wax da nga soxla espace bu gën a yaatu. yow xam nga ne bi may wax espace bu yaatu kër gi taxutoon c'était pour ñu génn uti ci appartement bu baax dëkk ci maag yow. appartement léegi sama yaay nag. léegi sama yaay nag mel ni xale buy wax gis nga seen réunion de famille yi ngay def jëmalewu la fenn magum jëmm nga war nga mën a am loo moomal sa bopp yow ak say njaboot. njaboot yow njaboot googu nga yor dañ ko amagum. ah moo tax nag nga war a xool sa bopp yow 4 ans de mariage te amoo doom.
Bintu yow loo bëgg wax foofu yow. man de li ma xam mooy je suis jeune et fertile te suñu famille waxuma la ñaari doom waaye ñeenti doom la ñuy am. yow xam nga xel que ni man góor pire la. góor du ay waxu kese góor ñi ñu ngi beru ji dem lijjanti seeni njaboot làqatu wuñ ci seeni gannaaw yi ndey ñu leen di dicté. Enfin, quelle journée. J'ai une bonne nouvelle pour toi. Sois sérieux pour une fois. Ah. Non. Oui, futur papa. Enfin. Enfin. Oh. Non, alhamdulillah. Super. Boy, vous faites qu'elle alors moi. T'es sérieuse? T'es sérieuse? Oh putain. Doucement. Doucement, chérie. Oui, moi, suba Inch'Allah, damay dem sama xaritu papa yi nga xam ne ñu ngi fi. yow nag xam nga danga dof tuuti. déglu ma comme ça ñu def ko ay muslaay yow gëmoo yooyu. gëmoo yooyu suñu réalité la. Tu es fou. Alhamdulillah. Là, t'as fait ma journée, chérie. Alhamdulillah. Je t'aime.